bettuma man ndax musique man nekatuma ci ku ñuy nax ci musique parce que j'ai un peu de dans la musique donte tay ji ma ngi taxaw comme animateur mais musique mom amatu kuma ci nax nga def bokku la ngeewal parce que musique damay faral di wax tu peux être artiste et ne pas être griot mais tu peux être griot et ne pas être artiste mais tu peux avoir la chance d'être griot et artiste tay lolou la dam ndax ku deug ñaga bay xamni xalam la comme sec lél moy traditionnel mais li nga def ni tay c'est de l'acoustique li nga jé tay dafa génn ci ngeewal ya nga ci benen style bo xamanteni di nga don do mi geewal sax ta do meuna way ci style bi kan wan nga tay mbolo mi ni ya nga liggé kan tacc war ñu mo dañuy bay ma nuyo rek ma wax ñu tay no gisé émission ñu di xawaré keur la fay assalamu alaykum ci télévision bi mag bi ni iraq bi hasan ma ngi content ci yow vraiment dina remercier d'abord invitation bi ma invité fi ci kër bi émission bu reuy bi nga xamanteni manam benen fi jaar di nuyu Sénégal di nuyu aduna bi di nuyu ñëpp di nuyu sama fan yi nek ci diaspora bi yëpp ñi xamanteni dañu top mor yaay tout temps xawma seen fay di nuyu tamit fi ma dëkk fi ma joggé di waal dëgg di nuyu wa tejet di nuyu ñëpp daal suma limay demay juub wax ni content na trop dal bi ma dalal tay di nuyu tam wa plateau bi ma sha Allah ku ne xamni do ko ci sa bokk ndax ñu ngi ma sentir tay ñu ci japp ci mission bi dafa dafa fort man vraiment jërëm jaay xana rek di laaj la directrice des programmes de TV aram ndax ndaram la momi ndax yag na gis artiste bu ne aram yaakar na ni amno flomoria tay waaw asalu may wax rek dama nuyo li nga xamni mom ñoo tok ci plateau bi ma sha Allah di nuyu mor di am mbekté ci mom ak contenté ndax fi mu kenn tay defé na li wam mom way rek la man way ak ci la ubbé mu nekk lo xamné lu am solo la mor li yow lan mo la inspiré ba nga xamni ma sha Allah ngay way way yi nga xamanteni ya koy way muy dundal suñu xol di lu bëggal mëna képp ku ne rek mo ci fécci waaw vraiment am la musique dafa nek lo xamanteni dafa yam musique dafa yam tay bo xolé musique suñu kilifa yi di jaar demi au passage bi ci mel ay yusuf ndour mak ben john sek ak mak dafa am lu ñu indi installé ko ñu jox ko ne xamné jeunesse moy relève tay comme ni ko asan waxe dafa am ñoo xamanté tay mag ñu nek sul karam ci melni ñoom ñi ñoy dama yag ko ci mom tay mi ngi ni tok émission bi di élevé mais dara la bo xamanté Sénégal ki do ko présenté ma yag tok di len Sénégal ñu may inspiré non man suma ñëw dama wara indi lu bess dama wara créer parce que musique bi non seulement war ñu indi rek li fi nekkon depuis 1930 ba légui ñukoy def war nañ mëna yok di yok di moderniser ñoo di acoustique ci musique la bok afro ci musique la bok comme balax bi nekké musique sénégal di wax né musique sénégal dafa universel tay ben touche bo bëgg laal pour nga doogé yomb parce que li ñu am gawa bi balax bi ak traditionnel bi dafa nekk lo xam bi original et puis mo dina la wax sa ben affaire puisque li nga def ni c'est international bude au niveau de Sénégal da ngay ngay consommer bo démé Europe tamit li lañu gëna consommer sax parce que tay di so bëggé jaay sa musique xalam ak guitare ak tamar ko mëna jaay kan nak vraiment man ma ngi lay féliciter ci ni nga ubbé xana rek di jaay ci altiné saw pulo né yaakar na mor amna fu lay yobbu nak ndax jigen ñi la way assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ma ngi ni ñu ñu wax ñep ma sha Allah ci fa di ci taare ñu ko tam di ko wax rek
di am contentement bu baakha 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 di ci sant yalla ci seigne ñoom xamne sallallahu alayhi wasallam wa seigne mor affaire mu ma sha Allah dafa ala daw comme nima waxon kéro rek waye seigne man dama lay ñaanal rek ci kaw ci kanam rek fi ko tek fofu la bu tek sa tan inshallah yalla ci yalla def bokk seet bi wiral yaram bi wiral baat bi lepp lu yow seigne borom and baat seigne ñoom xamne ci barki cheikh bu xati jeul jeul sopulo tay mom xaware amna ñu bes ndax mor ñay vraiment ni mu nuyo machallah ko ko deglu xamni c'est vraiment musique pure lay ni tay marem djeng sala yakar na ni amna fu la mor yobou ndax jigeen ni la way wa fu ni mor yobou bismillah rahman rahim ñu ngi sante yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di nuyu kilifa ade ak kilifa dini di nuyu sama serigne cheikh al-bahay da wali shibi doomu charbu shibi doomu cheikh ay jaman koy nuyu diko ci yamu bax diko ñaanal ko fa nak be diko ñaanal mbolam julit mon jay tay daf ñoo laal fi nga dugg fofu la dafa ñoo mais malay laaj mon jay yow manam lan moy say projet parce que tay fi nga dugg man musuma deg mon jay mais deg na ni yaangi doxal mais man beug na mon jay gëna mëna yéek lan moy say projet mon jay lo xamanteni yow war nga mëna gëna comme li nga way ni dafa neex dafa dugg suñu xol nga genné ko ñepp aduna xam la parce que yi nga dakk way la ñom ño fi gëna ci fim tolni amna ño xamé ya len dakk way mais lan moy say projet tay yow projet mon grand sama trop ci tour ñu waxtan ci parce que ñi ci projet yi machallah fim tolni ñi ngi préparer mais le single day wax bo xamanteni album sax lañ bu won def mais dañ ko préparer single vraiment ñi ngi ci inshallah bientôt inshallah vous parlez bien fi ci kër gi defal na sama xamna ki lañ koy ñëk def lepp ci ngeen excusez-moi bi kër gi lañ koy amé inshallah def lañ ben morceau bo xamanteni ma ngi ci waye Karbala ci waye sen nam mu met morceau bi genn na mais bisul yeguñ ko parce que bi mi paré ak covid bi ñëw dajju na yalla def na morceau bobu tamit amna fo xamanteni yogul ci fo suñu tour fo xamanteni ñu sax xaj ay gëguñ fa dajju na dajju yi ko def defal bi ñaan bi sey na amé amul dégg sallallahu alayhi wasallam xana dañ ci né ci ñëwaat après inshallah mais programme ñi ngi ci projet yi et puis en même temps dafa am ay partenaire yo xamanteni ñoy jappalé mor jaay dëgg la am ay partenaire yo xamanteni vraiment ñi ngi tek ci loxo ci mor jaay bu ama am solo dëgg la ñu commencé ci FADB ben fédération bu mag la ñepp nek ba Moussa Camara bon vraiment projet bu projet mor jaay am da fay ñew utal may sponsor dëgg japp ci bon fep manam fep ñu bëgg ci Sénégal lepp lu ci bëgg c'est grâce à FADB ñu ci bon ñom dañ jël dañ ko yombalal tout récemment yagul dara du 23 décembre non janvier au 1er février dañ ma bolé ay sponsor ñu ma 6 sponsor ko ma sét jox ma camion bu mag def ci son jox ma ay bagages bu ma maye ko ci dëkk vraiment chaque jour dañ ma yebal camion def ci ay masque ay gel ay produits sponsor yi manam sponsor mo may sax mo na tudu ma vas-y non vas-y ya ci ko ba o se o ak boisson point ci ci crack tangal bege barina ay sponsor yo xamanteni ñoo ñoo di japp ci waye xamna ko pare dina def vas-y wa da ngeen di won ak ñoo ñi ñoo japp ci dama bëgg sax dama bëgg sponsor yo ak wa ay di def ñoo sponsor ci émission da ci ci may wax kër gi suñu kër la dama bëgg ñepp ñoo japp ci kër gi ndax ñun amuñu sen fay ñom dëgg la dëgg lool la ko xamu message may lancer la ay sa ngeen ñew tek ci loxo neel drapeau sénégal la gisi dé waaw inshallah dañ ci tek loxo drapeau sénégal waaw ci ñeñ ñeñ waaw ndax xana rek di laaj tonto mu du ben ma fini ci jam mom non seulement ko lay jall mais chanteur la aussi tay nak amna yeg yeg ragal na tonto pente xana mo amna fu lo yob waaw man bo gisé bi moy way sama xol la doon yaaba mais bo gisé sama cieur ya bawu ma ci bo ma ngi concentré aussi premier départ ci musique bi bo gisé sank nga départ ma sañ sama no ma sañ sama no musicien bu mën di doon so départé de way ko xam musique sañ nopam sa harmonie ak harmonie ni amul ben différence ben harmonie bi la mom la doon xol ce premier départ parce que amna ci way kat yo xamni bu ñu sen premier départ sen harmonie ak harmonie musicale bi il faut mu am
las plus tuti mais yow dafa commencer ma sañ sama nopp ma dégg guitare bi ki bi xalam bi yépp nek ben chanson bi ak sa ba sa harmonie da lu jafé ci way kat lool la doon xol mo dal liñu yaaba yépp man ma nga yaaba sama xol waye bobu sama tank ak sama yarab nangou ko parce que bobu ma nga di mu di lu jafé ci musicien.